Сафин. Она самая вещь дуня конти бополал. Ман вещ. Сама вещ дума тегон ти бополал би. Джел нако. Пур лан. Вещ би сабу ак омо кор жавел ла ти дженд. Yow sabok amay or javel lan yow ñun ñi nga am li ñu lek nga problème lu ñu lek ngay wax wax sabok or javel sama yon neeku ci problème am lu ñu lek sabu ak omo or javel nécessité la ci kër motax ma jënd ko nécessité ak nécessaire la ci bokk yam yow xana bala ngay nécessité ak nécessaire nga def ci sa mbakk gi man mbakk sama yon neeku ci lolu ya sa dom plus une semaine yaay dugg ci douche bi ya sa dom ndox rek ndox rek man dama meuna dekké lol tamay jigé do ko def man jigen la lolou duma ko def yeen nga xamné ebola baangi ci dekk bi di tassaré adina ha sabu bu ne la budul ebola sax sabu ci bopam farata la nit ku nek da nga war di jënd sabu di jënd omo di jënd eau de javel raxas kër yi ba mu set ak eau de javel ak omo yow lan la ayma dañu meuna nek ci kër gi wala raxas wala la xass dou soura topato fi wala fodiere wala sango yow bayima yow sango ak lek yow saku defu dina taxaw bay sang moy taxaw ak jam ak salam rek du necessité la waw waye bo deful ngagne mu jar ko may defal ngagne jam waw ngayo elem salamin bi nga xamni bayima ke bayima bay dama biti loxo bayima makana mu ñaaw boy wa yow xana bëggoma boole la ci sourné ngay doori pel mo gën ngay xey di tok ni rek ñu neul la ah do doori pel ni doori pel hein père ma sama xey do ko doori pel de Allahu akbar boy yow suumé ci daam ñu ma ci amul xana nak rul goor mané suumé ci xana do nit né am métier dama dama am sama métier Ah, sama loxoy yi ñoo ko door ay pèn mo ko wax. Ban dal manam yow da nga am métier ni. Waaw, ci Di ñew di xey di racc yépp da nga am métier ni. Waaw. Ana koku mom moy métier racc. Luy sa métier? Ban ko sa métier, chauffeur taxi man la. Chauffeur? Taxi man. Taxi mi. Waaw. Sonne noir. Don noir jambar nga fé da xala xamal taw rek lay def am sa taxi da pan ma def ah chauffeur day bu tawale ba moteur garé xamal ni chauffeur bobu yak kat lu chauffeur bu baax de yow ya ba xamul hein man taw rek lay def hmm na da ma bañé mo ngi fukki ci at hein dawal ba legui dina lay dawal hein da sama mam hein waron dawal train yi sa caisse sa mam men pamako sa mam waxo dawal waron dawal train caisse gi fige caisse baye ko dem pamako mali na mali wala mom kay kon xana yow sa mam sama modon diriger grève seminoy ci ties ba kay yo ko xam nga han kon war nga meuna dawal sama mam waran taxoje lol bo dawale da nga wara dawal bo dawalu da nga wara dawal am yo da la dawal fer han yo da dawal mo waye train sa ko dawal kon bo xaral auto yi xaral auto waw chauffeur du doori pel yo xam nga sama mam ah man de sama baye ci la newon sama bay Ablaye Dia di notable bu mak ci ties ci semino ga la newon kon de bo dawale war nga dawal bo dawlit war nga dawal
Salam alaikum. Jang fana nga def? Ana aram. Aram ak li. Sikim. Ah, ki da sama xarba yow baye ki. Way yow mom. Sikim yow ci lo nek? Ah, ma ngi ni rek aram. Ya nga ci jam. Ki nga ma de? Baye, ma xere. Ah. Ba baye fuma. Fal du ni. Ay way. Ah, du ni nak. Mom munu ma la baye. Ah, da nga gëdë jaar place ba. Waaw, gis na de temps yi ñak sefeur rek. Ñak? Sefeur. Ya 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 sefeur rek baye yow li sefeur ci rewmi mo sommet sommet man da fini mom man mi may sommet man mi jël taxi bay bëgga dé wa yow aram grande dame nga doon ci digg dekk bi yow lan mo la téré passé permis yor sa volant nek jank Dakar yéggé borom teranga yi Dakar yi diko def wa han yow nak dang ma bëgg lool nak baye da nga ci djé way xam nga rek temps bi moko mayewul way suma yegoon dem ci auto école ye jangi dawal degluma rek aram tan mom ñep xam na ni amatu ci rew du deug yaangi ni handicap nga fi mu ne mëno dem mëno dik taxi lay ray deug la de li motaxit way comme yaay sama chammi di sama xarit xam nga yow way yaangi sa li rek amane man ci malo solo ma essence solo ma gasoil nanu ndox motaxitam legui nak yow nak bayina ko solo ko ndax nak jaxle na lol fani sama ñetti place yi pour ma jabanté ci metti na taxi ya ngay ray di bay man day li ma la mëna wax ñaar la luma te ci rew mi amul waaw man mi mom na la wax mbir balay jant so dana la yebal chauffeur ah boudé chauffeur rek moy sa yitté way nak wutal permis arab fi mu ne xam nga teranga yi Dakar dafa nek ci loxoy grand dame te da nga bok ci grand dame ki han sama wajangi oui ma defal non wallahi def ju fexel passer permis la inshallah dana la bolé ak chauffeur mou lay jangalale dawal sax lek lek nak ya ba bëgg nak ba lek lek nga am sa mbir oui ma xam nga chauffeur si dañu mëna ya ma gëna xam bëgg la dé yow dal am nga say code secret oui ma code secret yo xam waruñu ko xam ci yow deggal li bëgg nak bay xam nga li tax ma la di la nam ndax yow bo ñewé rek dang may conseil affaire yi dugg ci sama bop bi rek ah way ci kon nak mbir ma ngo xamna di ko and nak lo wax def ko way ma ma ng lay xat yow lo bëgg ma nga ko do exi bayil ma daw deggati ko xol ko ko ndaw ñi ma ñoo bop ñu def ay bay sikki mi moy borom affaire Bye, yeah.